seen ginnaaw ñoom ay mbër lañu woon nii rek mais ñun li doon am si ginnaaw yëpp ñun ñoo ko doon def moo tax gars yi dañoo war a respecté ñiy topp seen ginnaaw ak xama seen yenn supporters yi nga xam ne jaral nañ leen seen bakkan guy gi coow lu mu am biir géejawaay Bou Siteu la ndax parce que ñun ñoo nekkoon ci ginnaawam mook Sa Thiès seen kalaf bi seen signature mook Tapha Tine xam nga mook Tapha Tine seen signature bi Thiès la woon Place de France boobu guy gi ba booy Tapha Tine yi jëlee mbaxane man Bou Siteu maa dem récupéré laafa bi indiwaat ko. dañoo këfoon laafa bi. waaw de ko li njaa quoi. li ma la wax nii Place de France la amoon. pour wan la leen mbëri ñoom ay mbëri mais ñun luy am si ginnaaw ñun la. waaw ñun ñooy jàmbaar ñun ñooy def loo xam te ne ñuy dégg mbëri. mais sa problème ak moom la moo koy indi. non sama problème moom koy comme lu ma la wax rek muy ànd bu yàgg. ak xama waaw ñu xamante daal. waaw xam nga rek moo loolu. ñaari kuy duñ bokk mbal waaye waaw ñaari kuy duñ bokk mbal. ah yow nga dem ba sant ni que yow kuy nga quoi da nga war a mën a. waaw dem ba yëg sama bopp ni man waratuma topp si ginnaaw mbër dama war a gëm sama bopp comme guy gi nu mu gëmee boppam ba tey am lu mu am. ma ne nag man du ma topp si benn ginnaaw mbër damay gëm sama bopp ma jël nag sama yoonu bopp. alors mooy waral yenn coow yi nii yëpp xam nga Bou Siteu moom. ku mu nekkatul sa ginnaaw rek da ngay énervé. ah loolu guy gi dafa énervé nii. non ay temps nga waxoon. loolu yàgg na waaw. comme ma la wax maanaam ni ma demee ba jël sama bopp laa jël sama yoonu bopp. alors am na solo. parce que man xam naa ne dag maa bëgg a waaxu te man du ma nangu loolu. alors dinañ ñëw ci actualité de temps en temps waaye tamit du ñàkk jaar-jaar bi ñu daal ci ñëw alors ce premier combat arène comment ça s'est passé entraînement yi engouement bi nee nga da nga amoon mbooloo macha allah ba actuellement sax mbooloo mi ngi continuer de exister ce premier combat arène est-ce que mën nga ma cee ñëwaatal. waaw sama premier combat arène nag nekkoon na loo xamante ne xam nga waaw Bou Siteu war a bëre premier combat am arène lamb banlieue fii nii sëñ Modou Niang di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xaar si àjjana firdawsi man ñooñu ñoo ma génnee sëñ Modou Niang moo déggoon benn booy boo xam te nii mu ngi yëngal maanaam bu ma jugee li may topp si mbooloo kenn mënu ko compter ay 15 car laa doon yóbbu mbabat laa wax de sëñ Modou Niang dégg ma xam ni booy bi maanaam li muy yëkkati si biir géej waaye moo saako joor amul keneen mën bëre bi lañ la toppee woon wala neex non mbooloo bi